auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ñu dikk fas yéene àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi waaye ñu leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon si benn xadis moom alayhi salaatu wasalaam ne man lam yada qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi alxaaja bi an yadaa taamahu wa saraabahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mënta bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw borom bi subhanahu wa taala soxlawul ngay bàyyi sa lekk ak sa naan kon mbokk mi day si daal di déggee ni koor nekkul bàyyi lekk ak bàyyi naan dong waaye da ngay téye sa làmmiñ si wax ju ñaaw téye sa bët si xool lu araam téye sa nopp si déglu lu araam téye sa tànk ci dox dem ci barab boo xam ne suñu borom gërëmu ko téye sa loxo ba doo ko yëkkati lor ci benn jullit xataa sa xel mi sax nga téye ko ba xam ne doo ci xalaat lenn lu neexul borom bi subhanahu wa taala kon tey di guddi fukkeel ak ñett ku ci julli ñaari rakan bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon dees na ko ca tabaxal njëdd lu ci aljanna loo xam ne dina am juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci nekk dina am junne lal bu ci ne soxna dina ca nekk te dees na ko ca bindal tiyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junne rakan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nahnu naqsiduhu wa hablana kulla ma naqtaari allah